Bonsoir à tous et à tous mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Seytu TV di leen dalal seen émission wax sa xalaat émission bi ñu jagleel xalaatu mbedd bi bu ñu ne xalaatu mbedd bi nag xel yëpp dem ci grand place yi marché yi ak fépp fi nga xam ne ñu ngi fay taataan te lépp li fay sokkeekoo di doon njëriñu askan bi ngeen ànd ci ak Badara. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam sëñ bi. ça va ci loo nekk. sant yàlla bu wér. yaa ngi si jàmm baax. maa ngi si jàmm bu baax a baax. tey nag dañ la indiloon benn thème boo xam ne mooy challenge bin bin ànd ci ak waa Seetu SNTV ñu gis ni challenge bin bin bi xale yi di def doon na loo xam ne ñu ngi koy exposé partout sur réseaux sociaux yi te avant mën nañu wax ne que ni bin bin nekkoon na loo xam ne mën nañ ne dafa sacré du fépp lañ koy gis pour nga gis ko sax mën naa ne nekkul lu yomb mais léegi partout nga koy gis surtout sur TikTok da ngay gis partout ñu ko fay exposé bon tey ñu indiloon la loolu jëm la laaj ci sa xalaat yow loolu lan nga ci gis ak ban conseil nga mën a jox jeunes yi ñu koy def. merci beaucoup mon frère damay rafetlu bon déplacement bi ngeen def ñëw ba fii maa ngi ciy rafetlu bu baax a baax di leen nuyu di wax ni romb ngeen bërëb yi baree bari kon bu ngeen rombee ñu bari ñëw ba ci man rek loolu yëg-yëg la bon maa ngi leen di nuyu au passage waaw di ñëw ci loolu di wax ni jamono bi léegi dafa changé parce que yi ñuy gis léegi daaw ñu ko gis internet bi léegi boo duggee ci site rek li ngay njëkk a gis mooy loolu xale yaa ngi wane seeni yaram di wane seeni awra ngeen baal ma ci kàddu yi di sol yi sexe yaa ngi dégg te yooyu bu njëkk ñun maam yi xamuñu ko woon wax dëgg yàlla léegi ku ciy jaayee ku ne rek yaa ngi ci biir réseaux sociaux yi sol say sexe di def say vidéo di wanewu di kii te pourtant loolu bu ñuy wax valeur jigéen dëgg loolu taxul ñuy wax léegi jeunesse bi daal dama leen di ñaax di leen dolliwaat xam naa ni sax tuuti naa ci mais ci sama xalaat bu gàtt tuuti mën naa leen a conseiller mu néew mu bari lu dëgg nañu delluwaat ci démb xale yi ñu xoolaat ci askan bi nga xamante ni fa lañ jógee parce que tamit seen i askan xamuñu woon loolu waaw kon yii ñu indi léegi nañu changé soppali doxalin di nëbb seen cër yi di nëbb seen awra yi bañ a nekk ci réseau yi rek yaakaar ne loolu mooy liggéey réseau yi tubaab bi defaluñ ko pour ñuy wane suñuy cër wala suñuy di sol yi sexe di takk ay bin di koy fësal ak yooyu lii dañ ko def pour liggéey pour ku nekk gis sa bopp mais ñoom kii bi ñu ko jëlee stable bi ñu ko jël léegi loolu amutoon bu njëkk kon nañu changé seen i doxalin yaa ngi dégg ku nekk rek la toog ci sa pooju ndey ba ku góor gu baax fekk la fa jëla du vidéo yi mooy tax nga am gu baax du yëre yi sexe yi wala bin yi ngay takk ay bin ay fer yooyu noonu yooyu bu njëkk kenn daaw ko gis nii génn rek gis ko nii jamais wala nga dem fi ñu koy jaayee foofu nga ko daan gisee bu njëkk mais comme nii publiquement rek nga def say kii rek say sexe rek nga sol ko def say vidéo loolu amu woon bu njëkk wax dëgg yàlla waaw sutura daal moo fi jeex léegi te dañoo war a mais gisoo ni que ni benn amul góor ñoo xam ne bon mën naa ne loolu moo leen gën a neex ci vie bi gis certaines jigéen yoo xam ne ñu ngi exposé seen bin partout dans l'air gisoo ni ñoom tamit loolu moo leen gën a neex. waaw góor ñi aussi am nañ ci part de responsabilité parce que jigéen buy def yenn yi da nga ko ci war a mën a génne nga xam ne jaaduwut bu doon sa rakk moo koy def doo ko bëgg yaa ngi dégg góor ñi am na loo xamante ni loolu moo leen di neex mais doon na loo xamante ni baaxu ci jigéen ñi voilà jigéen daal moom ci gàttal du wane say cër mooy tax góor gi bëgg la wala ngay def ay vidéo wala di takk ay fer di takk ay bibim devant tout le monde te loolu nekk na loo xamante ni bu duggee ci réseau yi jeex na waaw dootul génn ku nekk mën na ko gis say sëtaay sax mën nañ ñëw di koy gis du dëgg te loolu rafetlu wuñu ko waaw kon góor ñi nañ jàppale jigéen ci côté boobu di leen di proposer defal ma vidéo bi wala lii ak lii xam nga di leen ciy pousser nañ jàppale jigéen ñi côté boobu bu ko defee nga gën leen a ñaax ñu bàyyi ko daal bu ñu ko mënee bàyyi sax baax na waaw. tey lan mooy say dernier cadeau ci xale jigéen ñi koy def. waaw sama dernier cadeau ci xale jigéen ñi mooy nañu xoolaat seen bopp ñu fonk seen bopp te xam ne jigéen valeur la mais bu ñu tuuti seen bopp ba nga xam ne dañuy nekk ci réseau yi di sol ay yëre sexe di sol ay bin di wane seeni cër affaire bi du foofu man daa rafetlu ma ko maa ngi leen conseillé ngi dellu si waa seen i xel di sol lu correct di def yëf yi correct xam ne yëf yi lu ci xas ba dugg rek ñëpp a koy jot waaw kon nañu defaraat seen comportement bu baax a baax malgré jigéen ñëpp ñu baax lañ xëy na lii nag dafa doon loo xamante ni xew-xew jamono la mais am na beneen anam bu ñu ko mën a defee ba ñëpp mën koo seetaan ku nekk gis sa bopp te du am benn yàqu-yàqu bu ci nekk daal waaw loolu daal laa leen conseillé nañu delluwaat démb daal ñu changé. ok merci beaucoup. mën nañ ne bin avant nekkoon na loo xam ne dafa sacré pour nga gis ko lu jafe la trop
mais tey gis nañ ne xale yu jigéen ñi dañ koy exposé partout ci mbedd bi tey ñu ñëwoon laaj la yow Aïssata yow loolu lan moo ci sa xalaat ak lan nga ñu ci mën a wax yow. loolu dara nekku si fii ku nekk ak li nga choisir ngay def léegi ñoom loolu la ñuy choisir moo tax ñu def loolu. bon yow da nga jàpp ne lu baax la wala du lu baax. lu baax la dara nekku si. ah bon. yow da nga koy def. man duma ko def. yow doo ko def. déedéet. léegi en plus nga bëgg a dëggal que ni loolu lu baax la. waaw xam nga yow lu la neex ngay def ñoom tamit loolu la ñuy choisir man tamit lii laa choisir. donc yow tey boo gisoon sa benn rakk bi nga koy bu koy def di nga ko ci encouragé wala. déedéet. doo ko ci encouragé. loo ko ciy conseil. mu bàyyi ko. non loolu moom vraiment loolu moom état lu gars yi suuturoon lay doon lu gars yi xamante ne bëggul état kenn bëggul mu feeñ mais léegi moom gars yi ñu ngi génne fu ne léegi ba si YouTube bi TikTok bi Instagram bi affaire yooyu noonu léegi ku deful loolu rek da nga yàgg a defoo dara ñoom état bi dañ koy génne si biir tey da ngay gis ku la jënd si mbedd yi di ko tàkk nii man gis naa ku xamante ne billaa wala si mbedd la ko jëndee di ko tàkk te loolu xamante ne suutur la waroon doon léegi xale jigéen léegi ñoom lu ñu mel kenn mënu koo comprendre parce que ñoom état yi dund bu ñu dund xam nga gém bi état bi ñoom amul xam ne nanduñu lii bi te lii bi boo fi nekkee nandoo ko rek boo móori musib la jural parce que loolu état boo fi nekkee il faut nga teey nga xam bi état bi li ngay doxalee bu baax état bi tey xale góor amit doofuñu de état bi képp ku ñu ne kii nantee la xamal yow jéng bu yàgg mais ku ñu ne ngaax nga rek jàppal état bi yow jàppal fi nga jàpp baax na képp fu ñu ne ngaax xam ne dañ laa topp ba sonn mun laa jot ñu ne diw li nga xala xam forum gaay diw nga xala affaire yoon xam nga mënul état bi kii boo woowee du ñëw sax kooku xam boppam la mais kuñ ne nga xala rek xamal ne kooku daa jeex na tàgg gars yi isilén sa moom jeex tàgg desulul dara loolu da xale jigéen état fu ñu muus amul xamante ne léegi sûrement xale yi léegi bëgg nañ dugg si game bi te xamuñ game bi lu mu xamuñu affaire bi lan la dugg ñu soo xamante ne fu ñu dugg état bi xamuñu yoon bi foog nga xam ko am soo xam ne bi xale góor dafuñu de ñoom état lu ñu soxla lañ bëgg état su ma ñëwee yow waxtaan wax lu ma bëgg nga defal ma ko waaye su ma amee rek suba du ma ñëwaat bilaay. mais bëggoon nañ xam benn question te yow lan nga préféré yow si ñaari différence yooyu jigéen buy takk ay bin partout di ko wane wala koo xam ne da ko dawal ci sutura. non affaire bi loo gisee si sutura la bi mu état boo ko takkee mun nga def sutura mun nga takk si sutura xam ne kenn du ko gis foo romb gars yi du nga gis. mais état bi takk di wane yooyu xam ne yooyu sarme la bokk xam ne da ngay sarme affaire yooyu noonu xam mais ci vie bi la bokk aussi di sarme góor ñi pour mën a am li nga bëgg. am na xam ne dañuy jaay si loolu lañ jaay seen bopp pour nga gis xaw a baare tuuti mais loolu am na xam ne loolu yëngu leen sax parce que bi mu kese état boo génnee da am lu def am na xamante ne leneen moo lay yëngal mais de bi mu kese moom yëngul kenn ku yëngal xam ne da ngaa feebar bi mu yëngal kon feebar la. tey ban message nga mën a lancer ci loolu. d'après gars yi li ñuy def noonu di ko challenge fépp di ko génne fépp tey lan nga leen mën a ñaax tey. non état bi man lu may conseillé gars yi rek mais na xool nañ xool lu ñu defaat bu baax parce que bi mu affaire yooyu noonu moom état war nañ teg état mun nga sarme góor fekk ne jaaru sa affaire yooyu noonu teg ko génnoo sa ay bi mu affaire yooyu noonu sarme bari nay fem de mais nekkul bi mu kese sarme mu ngi état bi mu ngi sarme nit ba am ko fekk ne génnoo ay bi mu affaire yooyu noonu am xam ne si loolu lañ bañ jigéen de si génne ay sarme boo amul sutur billaay bu am xam ne dina lay bàyyi fee xool ki de keneen ko am sutur parce que sutur mooy lépp waaw boo amul sutur rek amoo dara yow. lu si bëree bëri ñu nga gis si wàllum internet bi surtout ma TikTok moo ci gën a yéeme ndax ñi gis xale yu bëree bëri di ci monté di ci jaayu waaye dañoo juum ci benn côté mooy ak na ñuy jaayoo dangay gis ku def ba def lu ëpp. comme ni nga ko waxee noonu comme xale yi jël lu mel ne xama bin bi nga xama waaw takk ko di si jaayu man damay wax ne souvent que ne xale bu ci bëgg a gudd fan da nga koy moytandiku xale boo xam ne si ne bëgg nga teral say waajur ëllëg bëgg nga am avenir bu baax da nga moytandiku bu baax a baax di génn ci TikTok bi di montrer sa bopp comme di sol lu gàtt wala ngay takk yoo xam ne si ne sa maas gi ñu bëri dañ ci remégo dem abonné ngir lan ngir li nga takk wala xale bu rafet la naam noonu loolu ku ci motiwut doo gudd fan kon li may lancé ñëpp mooy képp koo xam ne si ne da ngay génn ci internet wala nga ci def dara na doon lu am important loo xam ne si ne da lay jariñ pour en cas ëllëg moo tax ndax vie bi dund gi du continuer
ëllëg da ngay faatu bàyyi ko fi te day des te des boobu muy des mën ngaa dem ba ci say sët ñu leen koy wan te loolu tamit rafetut te nekkul image bu rafet kon xale yi ndaw ñi ñëpp képp koo ci mën a bàyyi képp ko daan def nga bàyyi ko képp koo defu tamit bu ko xalaat ndax parce que nekkul lu baax daal man li ma gis sama xalaat mooy nekkul lu baax te képp doomi jullit tamit am na loo war a roy ci moom lu di takk loo xam ne si ne amul benn important boo ko takkoon ci mbedd mi nii sax génn nii amul benn sax waxuma la nga takk ko film ko di ko dugal ñëpp àdduna bi di ko gis